salaamaaleykum waa Kër Massar salaamaaleykum képp kuy soppee ak ma defoon fekkee nañ daaw fekkee ran alhamdulilah yàlla nañ fekkee déwén bii mooy suñu première édition after tabaski bi nga xamante ni waa ACMA ñoo ko organisé fii si ak Kër Massar foyer des jeunes plus précisément dina fàttali bu baax ne tey la lundi 9 juin 2025 spécial tabaski nag ku ko wax ne xam ne gars yi tabaski nañ si jàmm si tabaski bi nag on a des invités de marque mais nag si invités yi dafa am ñoo xamante ne dañoo bokk biir ACMA te biir ACMA nag ay naanaan ñoo fi nekk dañoo fas yéene waxtaan ak yéen si spécial tabaski bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci xowaare bi nga xamante ni ay acteurs culturels yu waa Kër Massar ñoo si fas yéene doxantu ñëw rëkkal leen lu am jom waaye nag duñu yem ci loolu de parce que ACMA dafa am lu ne am na tailleur am na waykat am na danseur am na lépp damay ñëw nag ànd ak si ki nga xamante ni mooy Sister Lodja suñu naanaan bi Kulu Fadril nga xamante ne mi ngi ci ACMA di ci def lu am doy waar waaye damaa bëgg balaa loolu ma wan leen li nga xamante ne loolu la Lodja sañse Lodja Amina Adama may nan Amina kam info moo ma sonal maa ngi koy nuyu sama technicienne bu meilleur boobu noonu. waaw dafa meilleur suñu technicienne bi. Lodja déwénati. fekkeel déwén maa bel. baal ma àq. baal naa la baal ma sonal naa la trop tooñ rek laay liggéey trop. waaw Lodja ci loolu nag ginnaaw fekkee nañ ko daaw fekkee ko ren yàlla nañ ko fekkee déwén. amiin yaa rabbi wax ne naka nga dundee sa tabaski ren. bon ça a été rek xam nga ñun femme mariée yi rek yaa ma gën a xam xëy nekk ci lakk geeg pare togg añ beeg lijjanti gan yeeg ñoomin seen comme d'habitude rek ñaan yàlla may ñu koy mën chaque année aussi di ko def incha allah. xam nga nag moom li ma gis ni damaa gis ne moom day kobos célibataire yi waaye célibataire yi ci lu leer nag ne répondez pas à la provocation. Lodja ginnaaw loolu nag naka nga gisee activité bi nga xamante ne waa ACMA amal nañ ko tey muy after tabaski ñu def ko sur lendemain tabaski bi. waaw xam nga waa ACMA association des acteurs culturels dafa nekk loo xamante ni ku ko xam ne ci culture lay dox. ku xam ne ay acteurs culturels bu ñu ko waxee ñoon ci culture la ñuy dox. doxuñu ci leneen ñun lépp loo xamante ni day bànneexal doomu aadama yi dañ ciy dox. voilà man en tant que présidente de la section féminine looloo tax tey ma ñëw teew fii fas yéene toog ànd ak yéen ñëpp rek ñu fas yéene bége ba mu neex ACMA la ñu wax nag. lii peut-être c'est une première édition mais nekkul suñu première festivité yàgg nañoo def ay festivités lu ci mel ne Oscar des vacances lu ci mel ni ay fest Massar yu neex yoo xamante ne nii ñëpp dañ ciy gis seen bopp donc lii peut-être première édition la mais dafa yem incha allah yeneen ak yeneen dina ñëwaat. maa ngi dégg sax ci Oscar des vacances bi daaw moo nekkoon première édition bi. et il paraît que ren aussi da ngeen di amalaat beneen Oscar des vacances. incha allah day amaat incha allah ci lu yàggul dara dinañ débuter concours bi incha allah. mais est-ce que doo ñu ñamalaat tuuti rek ci Oscar des vacances bi balaa ñuy ñëw ci xawaare bi. non Oscar des vacances benn compétition la rek boo xamante ni xale yëpp ñoo ciy bokk bu soobee yàlla xale yi Kër Massar yeeg ñi dëkk fii ak ñi dëkk feneen bu dee banlieue ñëpp ciy bokk. donc ñëpp mën nañ postuler ñëpp mën nañ postuler ak foo mënti nekk nga dëkk Parcelles nga dëkk Ngor nga dëkk Yëmbal foo mënti dëkk mën nga postuler nga nekk feccikat nekk woykat nga nekk ci groupe de danse nga nekk woykat nga nekk Miss loolu yëpp mën nga postuler. kon nag waa ACMA yemuñu ci after tabaski kese dañuy def spécial non Oscar des vacances. Oscar des vacances. kon nag di leen jox dig daje ci Oscar des vacances. waaye Lodja ci ginnaaw loolu nag comme que da ngay dem ci présentation bi. fële dama lay bàyyi rek nga jug doxantu. rafet na def jaagu mbaay. gis nga yaa jëf waay wala sa sañse. gis nga merci beaucoup ma belle. merci ma chérie. waayo kafoo de. damay foo rek de. da ngaa taxi de. billaay damay foo. def sa jaune noir bu saf saf. fooy dem ragaloo. ñaar laa boole. taxi ak yango. da ngay doxantu kon ba. wax ma foo jëm rek jeex na nga mel ne da ngaa doxantu ba after work ak maa de. loolu laa def. waaye naka nga nar a dundee tey jii nii programme bi nga xamante ni spécial xawaare la. yeewu sangu ba set. waaw ndekki ba suur añ ba suur. déggaloo mën a direeku. ñëw seet si les acteurs culturels de Kër Massar. nga xam ne duñ deful baaxul. dëgg la gis nga tey ni ma def nii ndaanaan gii. macha allah di nga gën a jommi ndax gars yi dañoo mer tabaski solu wuñ dañoo bàyyi ba abal tabaski ñu solu. coono julli gi naka nga julli gi ñu ngi lay dëwana. waa mais déwénati kontaan naa ci yow Adama di la baalu àq di baalu àq waa Sénégal yëpp parce que nag ça fait l'occasion ñu mën a baalu àq dëkkandoo yi am di jàmm yi xarit yi soppe yi surtout nag fi nga dëkk. xam nga àq dafa sew. te fi nga dëkk mooy sa biir kër mais am na beneen kër gu ñuy wax les acteurs culturels de Kër Massar nga xamante ne ñun mun naa ne moo suñu deuxième famille. amuñu lu dul ACMA. kon ñi ngi baalu àq ñëpp président ba man mi ci gën a ndaw di la baalu àq yow Adama vraiment sonal na la coono yi di nuyu aussi waa FM5 waa KM Info en tout cas daal képp kuy bëggee di ji moom moo ambiance rek maa ngi lay baalu àq bu baax a baax a baax. ginnaaw boo jógee SM5 nag damay ñëw ci nga xamante ni mooy Bingel. def na affaire teer def njaxasu Baye Fall. Baye Fall la waaw moom noir et blanc la laal. tey kafoolee xam naa bu ñëwee di nga jommi yaa ngi gaaruwaale nag ñun tëyër yaa ñuy gaaruwaale man nag li ma def nii
nouvelle génération couture moo ma def nii. dëgg la liñ naan saabu du fóot boppam tailleur la mais li may ñëw sama bopp bëriwul xam nga dañoo baax gars yi dañuy ñëw ne am jëlal sama partenaire yëpp maa ngi leen di gërëm vraiment ku ci mel ni Diop Sañsel ma xam nga Presse Mara couture ku ci mel ni aussi nouvelle génération couture ñoom Bamba création dañoo baax Adama Sénégal baax rek am solo waaw mënuma lim ñëpp mais ay ak kaw solo couture moom day ñëwee France ba Sénégal yónnee ma ay yére mënu aw ma fayam Serigne Saliou Sène ah ak jatu secrétaire bi ñoom am di ASC bi ñëpp ñoom Omar kontaan nañ baax si partenaire bi vraiment ku lim juum yaa baax parce que wax sa baaxu morom du wànc sa baax wallaay ndeysaan wallaay nit ñi li nga leen di wan loolu dong lañ leen dëgg neexul kenn du géwulu kenn waaye ku la defal wallaay dëgg la mbay xam nga ne nii ni kii def waaw lii zone noire nii waaw di gërëm Seydou Ndiaye aussi sama waa ji moom it ndaanaan la macha allah nit ku baax la waaw Seydou moom mu ngi biir ak ma bon ren ji Oscar des vacances yi am na yu bees tàq yuñu daaj si paquet baaru xale dañ koo fas yéene rëq ba mu nooy si ngom daaj yi nga am ci biir pochette ci biir maa la wax loolu loolu du ay caaxaat loolu la demee waaye nag programme mu tey bi nga xamante ni waa ACMA amal nañ ko muy suñu première édition parce que man ci ACMA laa bokk waaw suñu première édition naka ngeen ko fas yéene doxalee waaw li ñu fas yéene doxalee mooy ACMA dafa nekk yu surtout boo xamante ne maanaam mayonnaise la ñëpp a war a cap duñ ko omelette duñ ko baxal parce que boo nee ay machar show rappeurs yi jël nañ seen wàll nga ne par exemple tey jii nii nga xam ne mooy Oscar des vacances am na koor yu bëri jël seen wàll par exemple tey jii nga ne daara yi dem def social daara yi jël seen wàll école yi ñu war a yu ñuy bay à chaque fois année bu jot ñu koy bay pour ouverture des classes bi ñooñu jël nañ seen wàll léegi nag dañuy dem ba benn moment tamit ndogu yu jot ñu def social mais xawaare boo ko déggee mooy dañuy gis seen bopp ñoom tamit mooy wane ne ACMA ñëpp la fi nekkal kii def xawaare mu ngi ci biir kii def football mu ngi ci biir kii def culture kuy def leneen ak leneen mu ngi ci biir maanaam ñëpp ay gis seen bopp soo nee tabaski ne ndewedal soo nee ndewedal na xawaare rek ñu sàmmay mbayaan njuufeen rek yooyu mbay kon waa ACMA dañoo fas yéene jox ndewedal waa Kër Massar waa Kër Massar ak waa Sénégal fi ñëpp a ñëw waa Kër Massar waa public bi gis nga ñëpp ñu bëri jógee wuñu Kër Massar ñu wayal leen ba mu neex amul fay dara et puis dina am 20 et quelques artistes lu musul am Sénégal ñu ñoo koy def mooy wayloo 20 artistes te duñ kenn ku ñëw seetaan doo fay c'est gratuit amul fay amul dara dañ liy ñëw teg nii événement bi nit ñi ñëw dugg seetaan ba seen xol seet ñu bëggee yéen a mën yéen a ëpp doole maa la wax loolu wala bu neexee fii la bu coono bëree si tabaski bi jigéen ñu sonn góor ñu sonn stress bi fi lañ koy wàccee tey te di nga fi gis ambiance bu doy waar maa la ko wax bu dee ay nax sax neex na ma de maa ngi nii samp naa mal pare ci buntu bi di xaar sañ-say yaa sami dana 3 jeex na moomoo nag da leen di jox rendez-vous fii ci plateau incha allah rabi bu fas yéenee yéeg moom moo lay dalal jeex na DJ Momo kon léegi passe ma keneen jot amul kontaan naa merci beaucoup ginnaaw si loolu nag bu musique yi neexee ba ngeen dégg ko mu yomb suñu son yooyu ngeen di dégg dafa am ñoo xamante ni à chaque fois bu ñu waa ACMA bu ñu soxlaa ay matériel moom def ci taxaw def si wàllam ba mu bëri doole kooku nag mooy Bingel Jolof artiste bu mag bi artiste bi nga xamante ni Sénégal ñëpp dañ koo nangul ne ndaanaan la waaye nag moom tey dafa def à la Baye Fall xam nga lii man damay daanu wan waaye tey moom sama daal bi daal naa ko gérer daal Bingel nuyu naa la borom SM5 TV. waaw soxna Adama ziar naa la jox naa la sa wàccuwaay bu baax kontaan bu baax aussi ci dalal gi mu dalal ci li nga xam ne mooy plateau spécial xawaare ak man. Bingel ko lakkal yàpp. Adama bàyyil di ma yoole quoi. Bingel foo xaaraa di jeex. waaw fu ma xaaraa di jeex waaw sama mbokk yu baax rek. xam nga man dama am ay nit yoo xam ne nii vraiment. même bu ma demul suukar sax su ma toogee sama kër dañ may indi li nga xam ne mooy ay xéewal waaw rawatina sama dëkkandoo yi nga xam ne vraiment ak sama yenn clients yi am na ci clients yoo xam ne vraiment ñoom dañ may yekkal ba damay rus waaw loolu nag bon sant yàlla quoi waaw waa Bingel naka nga dundee tabaski ren par rapport ak tabaski daaw waaw sant yàlla rek xam nga fekkee rek sant la waaw fan bu la yàlla mayee nga fekkee rek loolu sant la goo xam ne vraiment loolu rek dafa neex kon nag sincèrement parler ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci li nga xam ne mooy xéewal yi nga xam ne ni suñu borom xéewale nañu ko ñu fekkee li nga xam ne mooy tabaski ren bi ak ni nga xam ne aussi vraiment noonu la demee mais sant bu baax. waa Bingel naka nga dundee ak ñaw yeeg yooyu parce que ku ne xam ne métier tailleur dafa metti nga boole ko ak art bi. waaw baa ñawal nga ñëpp parce que nag xam naa tailleur yi. maa ngi nii sama tailleur bi Babacar le jeune tailleur. ñawalu ma. non man moom waxuma woon da ngaa am programme. non man moom bokkuma ci man moom képp ku ma jëloon sam ñaw naa ko bokkuma ak Modou Ndiaye mi nga xam ne nii maa ngi koy laaj léegi mu ne ma Modou Ndiaye nee na des na ñaari ñaw waaw man moom bokkuma ak Modou Ndiaye man des na ñaari mais man moom bon damaa def li ma mën rek comme ni ma ko faral di defee ñi nga xam ne dama am habitude di leen ñawal damay jël yam teel a pare kenn du ma taxaw. waaw kenn du ma taxaw looloo tax tey nga bokk ci ñi fi jiitu. waaw man maa bokk naa ci ñi fi jiitu parce que comme sama devoir la ndax am loo xam ne buñ la ko dénkee aussi ci mbir mi
da nga faa war a njëkk a teew quoi. waaw loolu moom bokk na jox dëgg yàlla loo xam ni sama habitude la te noonu laay fas yéene doxee ba sangoo suuf. incha allah voilà. bi ngeen ñu gis ne tey waa ACMA def nañ première édition bi nga xamante ne mooy acte tabaski bi nga xamante ne tey ñu ngi koy amal fii. nga nekk jeune artiste. di yëngu tamit si art bi ñu gis ne tey waa ACMA dañoo favoriser les jeunes artistes fas yéene ñëw. invité ay ndaanaan ñu ñëw toog seetaan leen ñoom ñëpp ñu def seen prestation yan jàngat nga am. waaw xam nga toujours dañuy wax jeune artiste xam nga jeune artiste amul am nga artiste du ndaw. dëgg la souvent gars yi dañuy moo boobu man du ma sax d'accord jeune artiste ak nouveau talent. xëy na loolu waxin la rek mais acte bu rafet la loo xam ne tamit vraiment ñun ñëpp ñu rafet ndax yaakaar naa bokk naa ci ñun njëkk a woo wax ma ne ma mbir mi dañ ko bëgg a def ma apprécier ko ma ne laan loolu jëru sax xalaat loolu nañ ko daal di def te loolu tamit vraiment ma ci remercier président bu baax ndax toujours dañuy partager loo xam ne vraiment ay actes yoo xam ne xëy na duñ ma dégg wala du genre mais damay partager ak moom lu ba loolu ak mbaaxam la moo tax lii biñ ma ko njëkk a wax dama ne vraiment buñ sax am lu ñu xalaat nañ ko teg parce que soxla nañ ko Kër Massar dafa nekk milieu boo xam ne li ñu soxla mooy que ñu gis culture bi dox te lii bokk na ci li nga xam ne day doxal culture. waaw donc suñu nee comme jeune talent. je pense que jàppee wuñ ko koo xamante ni mënu way parce que ñi làqatu te mën. torop yaakaar naa ne ñoo ëpp ñi nekk si bunt bi. fekk na dafa fekk na yenn saa yi doole yi ñoo dul jotee. dëgg la wala nuñ koy xatee sax. nit mateewuñ yenn yi quoi. waaw parce que des fois boo nekkee jeune pour nga gaaw a découvrir milieu culturel bi carrément dafay am tuuti jafe-jafe. dëgg la moo tax ñu leen di tuddee jeune artiste waaye yow ku la xool xam ne. non man sama bopp sax taxul may wax quoi mais c'est-à-dire que am na ñeneen ñoo xamante yi yaakaar naa ñoo ma ëpp sax niveau te loolu lañ leen di wooyee am na ñoo xamante ñoo ma ëpp niveau sax mais jeune talent leen wala jeune artiste comme ci mel ni Al Amin mi nga xam ne après moo war a dugg des fois nga boole ko jeune talent tu sais pas jeune talent ku aar yàgg na ci milieu bi et loolu nag habitude lu nii la wax la boo xam ne nii gars yi xëy na slogan lañ ko def mais vraiment en tout cas lii moom nekk na loo xam ne nii duñ ko bàyyi bu ñuy fekkee ak fu ñu mun di nekk dinañ participer ci li nga xam ne nii moom mooy li nga xam ne mooy acte bu rafet bi macha allah. kon ñu xaar la fi. acca kon xam naa gars yi ci kanam rek leen di jox dig daje. waaw merci beaucoup léegi ci kaw plateau. merci beaucoup KM TV merci beaucoup SM5 TV ci li nga xam ne nii moom moo la ñu permettre. merci beaucoup. ndaanaan nag mooy dugg si. déedéet. ndaanaan mooy dugg si. koo xamante ni saa yu ACMA xewlee mu ñëw taxaw programme dafa metti ki nga xamante ne da ngay bàyyi yitteem bàyyi yittewam ñëw jàppale la taxaw la mooy ndaanaan bi dama lay bàyyi nga présenté sa bopp wax waa Sénégal yow yaay kat. waaw ak lan moo tax tamit tey nga bàyyiwaat sa lépp ñëwaat assisté waat waa ACMA. waaw salaamaaleykum man maa ngi tudd Moustapha Ndiaye je suis un acteur interprète mën naa ne am naa yeneen casquette mais bon mënu ma ko fi lim fii. macha allah mais li ma mën a wax rek mooy ACMA dafa nekk association boo xam ni li muy def Kër Massar pour man gisuma ko Sénégal. dëgg la parce que mu nekk ay jeunes yoo xam ne ay jeunes engagés ay jeunes yoo xam ne dañoo bëgg seen bopp. foo leen fekk ñoo ngi defar ñoo ngi nettoyer ñoo ngi dugg si li nga xam ne mooy citoyenneté. ñoo ngi dugg li nga xam ne lan la ñu defal seen réew instant bi te loolu la ñu nekk di def ñoom xaaruñu benn autorité dañuy ñëw liggéey li tax nit ñi naw leen. je pense que ñoo ngi def ay activités yu am solo parce que lu mel ne Oscar des vacances dafa nekk aussi activité bu ñu njëkk organisé fii Kër Massar mu nekk activité boo xam ne activité bu am solo la donc aussi man noonu laa leen nawee ñu nekk ay góor ak jigéen yu jàppante te lu Sénégal je pense que loolu la soxla. loolu la soxla. ñu ngi lay jaajëfalaat ci présence bi. waaw di la wax ne à suivre kon ci plateau bi. waaw à suivre waaw fële lay xewee de parce que xam nga dafa am ay gras yu ñàng yu fi nekk. comme Bingel Jolof xam nga jaar na fi léegi. waaw ku doy waar nag moo ngi gàddu guitare am mais xam naa ci kanam. day bëggal waaw maa ngi koy nuyu di ko bëgg bu baax di ko siyaar. man Bingel jàngal naa ko guitare ba sonn nee naa ko mu jàngal ba sonn. waaw comme jàngal nga ko guitare te mënul moom noonu. nañ ko bàyyi noonu rek. yàlla baax na xëy na bu amee kii soxna si. waaw bu ñëwee buy guitare dina ma invité. dina invité. waa kii kan la waa naanaan bu mag bi yow kii gëj naa koo gis de est-ce que xàmme ngeen kii gëjoon ngeen ko gis de toogal nongo bàyyi nongoo ngi nii. Baye Ndongo ñu ngi lay ziar. waaw yal na yàlla nangu ziar. yow gëj naa laa gis de. waaw nekkoon ci bagage yi rek. waaw nekkoon ci bagage yi. Baye Ndongo naka nga gisee programme bi nga xamante ni waa ACMA amal nañ ko fii tey. si foyer des jeunes bu Kër Massar. waaw rafetlu ko kontaan ci vraiment
ndax affaire yi moom nii la ku yokkul rek yow yaa wàññi dëgg la te wax dëgg yàlla lii yokkute la effectivement waaw yokkute la xaw na xat trop waaw mais dañ di bàyyi lépp ñëw ndax nit amul lu dul mbokkam te ñun moom fépp fu aar nekk rek foofu lañ jëm moo tax waa ak man liñ def nii wax dëgg yàlla kontaan nañ ci loolu vraiment man Baye Ndongo kontaan naa ci ñun Baye Ndongo ñun tam kontaan nañ si Baye Ndongo ba di nga play fii tey waaw ci kanam foofu ñu am lu ñu def tuuti waaw xaw a kii tuuti incha allah waaw non maa la raw bilaay maa la raw merci Baye Ndongo kon ñu ngi lay wax nag dalal jàmm merci beaucoup merci daagul dox nànk merci jël si place bi merci beaucoup merci après nga rëkkal ñu lu doy waar incha allah merci beaucoup merci beaucoup Baye Ndongo merci waa ndaanaan mooy ñëw borom rungaas moom moo fas yéene ñëw mais gis ngeen fii tey xam ngeen ne xale yi dinañ ko dëbb ba mu mook tey dina mbaxal mel ni mbaxalul boobu noonu loolu mooy bañ a tudd noonu si jëlal li ndaanaan ci biir ndaanaan yi mooy rafooru yel borom ñaari galon yi waaye nag bu góor bu demee jigéen bu demee ba gis ko ba bëgg ko c'est parce que aaw baa baax maa ngi nuyu aaw rafooru yel may mun a kenn du yow si man kenn du yow ci rafooru yel waaw maa ngi nuyu ñaari xaritu jëkkëram tamit waaye kooku Adama di voilà waaw Adama kafoo de waaw non kafuma foo aye tey dama koo simplal tey maa ngi ci ñaareel yaa ngi si maa ngi tey ma ci ñaareel laa aye waaye sotti ceeg def ci la rek sotti ceeg def ci la waaw salaamaaleykum maa ngi ziar képp kuy téléspectateur SM5 TV di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay naan leen seen rakk la seen xarit Ra officiel waaw tey nag dama ñëw léegi Ra Rungaas Ra officiel la waaw tey léegi Ra officiel la waaw est-ce que doo ma leeralal loolu tamit wala après ma jël la ci suuf non xam nga rungaas mooy xeetu musique bi ñuy def mais tour bi mooy Ra officiel léegi Ra officiel mooy def rungaas Ra nga ñu indil tey waaw tey moom dama nar fas yéene dëbb fii ba mu moox waaw parce que tey dañoo woote xawaare mbeeraan bu ko defee nga xam te ne dañuy ndaanaanu ñëw bégalante sunu biir entre artistes def ko dëbb ko ba mu mokk rumbax rumbax googoon gumbax gi cax googoon gumbax Ra ñëw na indaale fecc bu bees rumbax googoon gumbax gi cax googoon gumbax du yomb dañ koy dëbb ba mu mokk bu naree yomb dañ koy bàyyi kon Ra waaw dama lay bàyyi nga dalaas nag jërëjëf balaa may dalaas nag damay wax ne jërëjëf gàcce ngalaama waa AGMA muy les acteurs culturels de Kër Massar di def liggéey bu am solo liggéey bu extraordinaire bégge nañ leen jaajëfal leen jarama ñu dalaas bégge wate waa AGMA waaye nag si ginnaaw loolu dafa am koo xamante ne à chaque fois AGMA bu doon def activité day nekk fii ñëw bu ñu paree bu nekkee si activité ci organisation ba pare mu ñëw téye micro bi di ñu defal présentation bu doy waar muy DJ Xëch suñu xel ak suñu xalaat yëpp mi ngi si yow Xëch foo mënta nekk ñu ngi lay béggal waa ginnaaw moo jógee ci Xëch nag damay ñëw ki nga xamante ni moom temps yi moom génn na ci célibataire bi noonu lañ koy waxee. célibataire yi yom. dégg nga loolu léegi nee na moom I15 la am waaw borom I15 bi nu mu dundee tabaski renam. waaw salaamaaleykum téléspectateurs yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaaraat di leen wax déwénati baal leen ñu ak baal nañ leen xam nga man la maa ngi tudd Alamine nekk vice président l' association AGMAN bu nekk acteur culturel association des acteurs culturels de Kër Massar waa Tabaski ren moom ni ma ko dundee moom nice macha allah. macha allah dañoo lakk te daal di lay attablé non lakk tegal ma defal ma mayonnaise defal ma takkal ma bobet jox ma jinjeer jox ma was ma naan macha allah. Ngel de bu la déggee dina la fasal. waaw mais nañu takk. naka ngeen di waajal fii nii tey si seen programme. waaw mais fii depuis ce matin yéen a ngi ci organisation bi yéen ay ñoom Ra ay ñoom Jo sama ex bi. waaw fii moom xam nga ñun dañu nekk ku ne acteur culturel. wax nit bu nga xamante ni day bëgg ay affaire de divertissement ay affaire de nit yu nga xamante ni c'est-à-dire bu nit ñi solo ba pare def tabaski toog seen biir kër yi te ñëpp xam nañ ne ci tàngaay la ñu nekk nit ñi amuñu fu ñu dem mag du ñaani ndéwénal mag lan la mën a am mooy dem fu ñu koy distraire ñun ñu ne pourquoi pas ñu am idée defar benn affaire bu nga xamante ne dinañu def benn plateau permettre artistes yi ñu ñëw xam nga bégal seen i fans yi nga xamante ni mënuñu dem ci kër ku nekk ne la jërëjëf mais ñu ñëw fii woyal leen nit ñi seetaan c'est-à-dire benn ndéwénal en quelque sorte loolu moom moo tax ñu créé plateau bi ku xool waa AGMA dégg ni ñuy waxee ak seen activité yi ñuy def xam ne ay nit yoo xamante ne dañoo reconnaissant lañ waaw xam nga gis nga la reconnaissance nit ak loo ko nit balaa nga koy jàpp
jàpp ko ci reconnaissance parce que gis nga ak man dafa nekk association bu nga xamante ne c'est à but non lucratif c'est-à-dire ku ci bokkul duñ la fayuñu la dara da nga koy def parce que da nga volontaire di ko def donc ci biir volontariat boobu dafa am yeneen kilifa yu nga xam dañoo volontaire aussi ba fu ñu jugee ñu jug jàppale ñu ci donc loolu noonu don de soi boobu gars yi di wax mooy cette suicide individuel pour la résurrection collective boobu ñëpp di demee loolu moom moo waral ne association la boo nekk boo xamante ne ci solidarité lay dox te ci biir solidarité boobu ay nit yi leen di jàppale boo mu amul reconnaissance jàppale boobu boo amul sens mën na xaw a doy waar wala mu néew loolu waaw kay loolu la. kon nag Al Amine si loolu yow tam dañ lay bàyyi nga jóg daagu naa ko. waaw merci beaucoup yow tam artistes yi wayal la parce que yow moom tey xam naa. waaw non tey da ngay toog ñu wayal non tey moom naa toog ñu wayal ma quoi wax dëgg yàlla merci beaucoup. nga dugalal ma benn invité boo xamante ne yi ngi soog a yegg si mu ñëw tamit. waaw xanaa